salaam gars yi bëgg leen ziar leen am ngeen jàmm naka talax-laxi réew mi rakkam jeeg rukum ji jayi Baye Sonko ji man damaa yaakaar ni maanaam ñaar ñii maanaam dañoo yaakaar ni xëy na patriote yi dañoo julli ji ba tax na kenn nekkul ci réseau yi maanaam ku mën a waxtaan ak ñoom xëri daa monté assurance non tey bi man damaa monté assurance de patriote julli ji nañu waaw waaye man maa nekk assurance ba tax na bàyyi yàgg a baax na nga def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yabu la naka talax-laxi réew mi yàgg a baax gëj naa laa gis de xanaa dangaa duggoon xaluwa na nga def ak coono mbaa kenn yabu la bàyyi yàgg a baax bàyyi yàgg a baax am nga jàmm yow nga ne looy wax maanaam gouvernement bi nga xam ni moo fi nekk di doxal. je pense que ne ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk tey war nañ leen a gën a fàttali li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité te seen responsabilité mooy lépp loo xamante ni nar nañu ko ñu wax ko nit ñi te lépp loo xamante ni wax nañ ko nit ñi ñu def ko beneen bi mooy. taxawal foofu maanaam boo bëggee dégg-dëgg nag maanaam secret d'état non dina la ump nag non secret d'état moom dina la ump Baye Jibril secret d'état dina la ump maanaam lépp la état di def rek mu wax ko ah waaw day yomb di xanaa kon doonatul état dama ne xanaa kon doonatul état lépp lu état di def rek mu wax ko ma ne xanaa kon doonatul état non secret état moom na la ump moom na la ump de na la ump noonu na la ump nag moom secret d'état moom dina la ump loolu moom boo bëggee dégg-dëgg daa jël beneen paquet. beneen bi mooy ñu gën a yërëm askan bi kersa tamit mooy yërmande nit ñi sonn nañ keroog bi ñu yokkee paas yi dafa mel ni dëkk bi da doon bëgg a toj. keroog bi ñu yokkee paas yi dafa mel ni dëkk bi da doon bëgg a toj maanaam yéen seen bopp xam ngeen lan mooy seen problème maanaam contretemps mooy seen cat parce que contretemps weesuwul maanaam yéen maanaam lu ngeen wax ngeen amatul da ngeen a amul lu ngeen wax opposants yi est-ce que du ngeen dem maanaam jàngiwaat tuuti politique ngeen ñëwaat wala ngeen xaar ba gars yi peut-être def faay ngeen wax ko yow waxu wàññi paas ah keroog bi nga xamee ni dañoo yokk paas yi yaa ngi doon gis réew mi dafa toj loolu nga wax après lan moo ca tegu ah li ci tegu lu tax waxoo ko bi chauffeur yi yokkee paas bi askan wi jooy lan moo ca tegu li ci tegu leeral ko askan yi ñu xam ko parce que loolu tamit doon na loo xam nit ki boo ko waxalee ay sikkam ba pare da nga koy waxal ay xeeti baax-baaxam maanaam lëg lu ko waay bañ xam ni lëg ah daw rek lay def non nan wax li fi ne lan moo tax yéen opposants yi maanaam man ngeen a critiquer mais liggéey bu rafet bi nga xam ni ministre yaa ngi koy def ak le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ngeen ko wax mukk du ngeen ko fësal nga ne yokku nan paas yi fan yi ci ginnaaw démb ak bërki démb ci période tabaski bi réew mi toj après ginnaaw bi réew mi tojee non ginnaaw bi réew mi tojee ah borom leelu jamaa ba ma ne borom leelu jamaa ba le ministre de transport El Malick Ndiaye fan la fël loolu leeral ko askan wi ñu xam ko waaw nit ki boo waxee say wax ba pare ah wax say xaw ma nu koy waxee positif ak xaw ma nan négatif boo waxee li négatif ba pare da ngay wax li nga xamante ne moom la ñu def comprendre nga fi may waxee maanaam yéen problème mu thème ngeen am problème mu débat maanaam problème mu thème fan ngeen di génn ci politique fi mu ne nii fan ngeen di génn ma wax maanaam ma booy keroog bi nga xamee ni dañoo yokk paas yi ah Sénégal du doon toj waaw après bi Sénégal tojee ah El Malick Ndiaye duma leen 45-0 bu doon match la man leen 45-0 la laa lay wax nii c'est la première fois ci histoire du Sénégal paas ginoon na fee seer barke yow mal xuloo jël basar askan wi dañuy doog a jooy tey rek askan wi ñooy doog a jooy tey le ministre El Malick Ndiaye yëg ko saafara ko ci ay minutes Ousmane Sonko du moromu benn politicien Sénégal ma ni la paas yi daan na seer chauffeur yi moom boo bëggee dégg-dëgg du guléet ren chaque année bu événement amee dañuy yokk paas yi te Macky Sall mosu cee yëy yàbbi ci fu ngeen newoon ren la tabaski fekk le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye au pouvoir chauffeur yi yokk paas yi mu envoyé leen 500 bis dama ni El Malick Ndiaye envoyé leen 500 bis ci ndigalal Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence lu tax boole woo ko ci li nga doon wax bàyyi leen sakk jëf soxor baaxul dama ni xooyal leen galaas naan seeni xool dina dagg ma ne pouvoir bi zéro faute dajjil beneen paquet yow laay déglu
sénégalais yi nag bu ñu wutalee président de la république ak ay ministre am ak ay directeur général xëy rawatina ndaw ñi foog ñu am xëy nit ñi mënuñu laa wutal xëy ba pare te duñu am xëy. tegal foofu sa loxo nit ñi mënuñu laa wutal xëy ba pare mënuñoo am xëy. bàyyi yàgg a baax maanaam gis nga boo bëggee dégg-dëgg du Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Ousmane Sonko mooy xëy di dugg ci kër yi naan leen jóg leen liggéey ñun li ñu man mooy investissement li ñu man mooy investissement nag boo ko déggee maanaam mën nañoo créer ay société créer ay nangam ak nangam yoo xam ni xale yi nañ ci mën a waslu ak dem liggéeyi yooyu yëpp buñ ko taxawalee ba pare nag maanaam du ñun ñooy dugg ci kër kenn naan ko jógal liggéey déedéet du ñun ñooy dugg ci kër kenn naan ko asalaatu xayri mu nan naw mi heure xëy jot na non ndimbal da cay fekk loxoy borom dama ni Sénégal réew maa ngi curux curuxi vrai ou faux dama ni réew maa ngi curux curuxi vrai ou faux li ma leen waxoon laa leen di waxaat amoo leen débat amoo leen sujet problème mu point ngeen am est-ce que du ngeen dajaloo jéem a waxtaan pour am point peut-être boo xam point boo xam ni di ngeen fa mën a buruxlu pour attaquer peut-être le pouvoir mais avec ce genre de sujet là impossible Ousmane Sonko est le meilleur ma ni réew maa ngi curux curuxi ñëwal yow laay déglu. ba pare beneen bi mooy ñu jël ay actes forts yoo xam dina impacter directement le quotidien des Sénégalais je pense que ne boo jëlee xutba bi dans sa globalité. dégg ko maanaam boo jëlee xutba bi imaam boo xam ni yaa waaye bu leen mata bu xoolal débat bi maanaam débat yooyu bëgguma ci di dugg yaa imaam tey ci suba léegi laa dugal vidéo ci moom bu ma wax loo nga naa ma imaam bi boo déggee xutba bi. waaye yow demal nga toog nga naa ma imaam boo déggee xutba bi fii du pays boo xam ne pays royaume la non Sénégal du pays royaume beneen bi ci topp mooy maanaam boo bëggee dégg-dëgg maanaam xutba boobu feregawuñu ñeent parce que kàddu yeen fa yëkkati maanaam du kàddu yoo xam ni mën naa jëmale am réew kanam pour muy leer nga naa ma xutba boobu du ngeen bàyyi bu ne leen da ngeen a mën a attaay ngeen fure lay yeel def naa ci vidéo sànq ci suba waaye yaa imaam comme imaam la xëy na kilifa la moo tax dañ koy raay ci fair play mais on a tout see xutba baag wala kàddu yu xutba ba du début à la fin xam nañu lépp te comprendre nañu lépp leer na maanaam ñun xam nañu lépp te comprendre nañu lépp on a tout see réew mi barke yow mal xuloo ji basar laa dina curuxi te réew ma yéen réew mi fi mu ne dafa neex noonu nañ waxante la fi nekk gars yi nii may wax ak yéen Sénégal dafa neex barke yow mal xuloo jël basar Sénégal instant bii nii may wax ak yéen nii réew maa ngi curuxi dégg naa sa biir wax Pape Sidi Pape Djibril nga ni xaw ma tabaski bi ñu jub si sax xaw ma xar yi yow xar daa lambu di am yëgoo ko ma ne xar daa lambu xar dafa lambu am na ñoo xam ne ba nii may wax ak yéen seeni xar maanaam jarul te xar dafa yomb ren man de barke yow man xuloo jël basar xar mi ma jënde ren 200 daan naa ko jënde 300 wax dëgg yàlla rek a tax may wax yàlla rek moo tax man may wax man ak samay morom non réew maa ngi curuxi ci fair play ay xari 130 yoo xam ne man nañoo tabaski xar yu baax la gars yi doon jaay ren 130 140 xar ma la gën a seer weesu 200 000 ren fii tabaski bi daal waaye ñun wala bokk am yéen da ngeen yaakaar ni yéen rek ay xëy waaye yow waaye sa waay fii ñun nous sommes tous des responsables li xew ci marché yi xam nañ ko ci fair play nag li xew ci marché yi xam nañ ko la jaay ca jaba xam nañ ko de lay jaay ca jaba barke yow mul xuloo jël basar xam nañ ko bu fekkee nag wàññi njëg léegi ñoom seen yooyu maanaam da leen a metti parce que moo doon le seul débat ci réew mi bu fekkee li Ousmane Sonko wàññi njëg li ci réew mi maanaam bu boobaa bu fekkee da leen a metti maanaam lan doon jaayee bu njëkk yéen dee leen ko jënde amul problème yéen bu ngeen demee ci bitig bu fekkee wàññi bu Ousmane Sonko wàññi da leen a naqadi bu ngeen demee ci bitig lu doon jar téeméer na leen ko jaayee 1000 francs ngeen jënd ko yéen a xam sunu ngañi ci golo gu puudaru waaye réew maa ngi curuxi dama ni réew maa ngi neex barke yow mal xuloo jël basar ku soxorul bonoo iñaanoo sab xol daggul war ngaa xam ni Sénégal mi ngi en cours de changement Sénégal a ngi neex laa illa non yéen wu naa rien c'est yéen xamoo leen dara xamoo leen ko Sénégal a ngi neex nga naan ma lan réew maa ngi curux nii may wax ak yéen non gars yi nan wax li fi ne rek 4 mois ci ginnaaw ak tey nii may wax ak yéen 4 mois ci ginnaaw ak nii may wax ak yéen gars yi yéen seen bopp yéen sénégalais yi man yéen laay laaj réew maa ngi neex wala neexul
réew maa ngi en cours de yéen benn man pouvoir bi fi jóge sax dañoo jigéedi 7 ans yoo xam ni xaw ma wala 8 ans yoo xam ni ñi ngi dégg usine pétrole mënuñu koo boyal mënuñu koo taal xamuñu nan la ñuy def ba boyal pétrole bi xanaa di encaisser xaalis di lekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog 4 mois taal usine bi kenn du bàyyi Sonko ngeen ne curux réew maa ngi curux yi laa la wax ci faire pele bàyyi Bougane ñëwal bàyyi yàgg a baax yow doo car rapide doo bis barke yow mal xuloo jël basar Bougane ñëwal luy sa problème yow. Un État a l'obligation de collecter des recettes. C'est à partir de ces recettes que nous arrivons à financer les politiques publiques. Mais je l'ai dit tantôt, moi je ne suis pas dans les petits combats. Je préfère m'intéresser aux grands combats. Inch'Allah rabbi di nga ko am grand combat nga bëgg barke yow mal xuloo jël basar di nga ko am la leen Ousmane Sonko waxoon laa leen di waxaat bu fi kenn daw ci benn sëriñ naan ko dan maa bëgg a tëj de non bu mu am ngeen régler seen programme noonu def seen classement 4-4-2 dugg ci jàkka ji génn bëgg a fontoo nit ñi ñun xam nañ leen on a tout fait grand combat nga bëgg nag bàyyi Bougane di nga ko am ci fair play barki yow man xuloo jël basar waaye àdduna nag ñaara fi ne maanaam lu la yar mayul ak xamadi mënu la koo may fii ci Daaru Dunya ci fair play nag ku kurise ak xam. Eh, quand même, vous n'êtes pas des dieux. Hein? Vous n'êtes pas des dieux. Pensez qu'un jour, on va vous mettre dans une tombe. Et c'est là que vous allez faire face à Dieu le jour J. Qu'on n'y croit pas, mais ça est là. Nous baye xalé deng mam ñu essayer ñu réew mi am nañ xam-xam bi jàng nañ ci te xalé lañ. C'est moi Cheikh Thiam de Nguéniène, fils de Mamadou Thiam et de Cissé. C'est moi le propriétaire des abeilles en fait. Man sama yaay Cissé le centre. Mu ngi dëkk mu ngi cosaanoo Ngaabu sama baay Maram Thiam bi jur Chamor Foutiyou foofu la sama Thiam bi soxee ko Thiam tukulóor Thiam alxuraan Thiam xam-xam dégg nga ba pare sama yaay papa nekk ceddu pire seen bu Njaay Lombo Njaay jur ko ca fois man dëgg laay wax te ba keroog may dee ci dee ku dee ci dëgg boo dee àjjana nga jëm ragaluma kenn mais dëgg dama koy wax man seen ragaluma kenn mais dëgg